mi mooy lan taalibe bi jàng ci daara ji bu lay tontu dañ la naan mooy maarifatu al ahkam al sharciya min adillatiha al tafsiliya la wa kalla lu tax laa duggal ci alquran nga laaj ko lan mooy fiqh alquran ci aaya fukki aaya ak benn yu mu tudd baatub fiqh jàngalewaat ko danañ ci indi ñett ba ñeent ndax sàmmonte ak waxtu wi benn aaya bi wa laqad dara'na li jahannama kathiran min al jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha leer na lahum qulubun la yafqahuna biha bu fekkee maarifatu al ahkam al shar'iyya min adillatiha al tafsiliyya mooy maanaam fiqh kon luy lahum qulubun la yafqahuna biha te xol mooy fiqhu ci dégg alquran xol ci boppam mooy dégg fiqh àggaleel aaya bi wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum aadhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun kon muqaabala baatu fiq ci dalaal ak xafla ñaari baat yooyu la jàkkaarloo loolu mooy muqaabala ci mantiq maanaam aksu fiq mooy dalaal ak xafla alxuraan ay wax ñu indi beneen aaya masalan dañu indi ñett ba ñeent masalan beneen aaya boo xam ne yàlla day wax ya ayuha nabiy حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون ñàkk dégg fiq yàlla ni mooy yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi ñi nga ànd xeexal ak yéefar yi bu ngeen amee ñaar fukk yu muñ danañu man ñaari téeméer ci yéefar yi su ngeen amee téeméer di ngeen man junni ci yéefar yi li waral seenu téeméer di man seen junni mooy ñoom dañoo amul fiqh moo tax dalika bi annahum qawmun la yafqahun ma maana al fiqh dalika bi annahum qawmun la yafqahun moo waral muaadala bii muaadala loolu muaadala lañ koy maanaam bu ñu nattalee gam-gam lee ñaari force yi force ñi am fiq ñoo man ñi amul fiq te lañ leen mane mooy am gi ñu am fiq du ngànnaay li du jaasi la du nàngam ba dalika bi annahum qawmun la yafqahun suñ ko toppee fukki kii ñi waaye taarif quran bi lañu mën a tàmbale la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min allah lu ko waral dalika bi annahum qawmun la yafqahun yéen a gën a rëy ci seeni bët ci seeni xol yéen lañu gën a ragal te yàlla yéen jullit ñi yéefar yéeg naafeq yéen lañu gën a ragal yàlla li waral ñu gën leen a ragal ci yàlla dalika bi annahum qawmun la yafqahun yaquluuna la in rajana ila almadinati nadat yaquluuna la tunfiqu wa hum alladina yaquluuna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi xazainu alsamawati wal ard lu ci topp walakin almunafiqina laa yafqahuun xam mawaatinu rizq fan lay jóge ak nan la ko yàlla di joxe ak kan la koy jox ak kañ la koy xam loolu la yàlla ni naafiqi loolu la ñu amul walakin al munafiqina laa yafqahuun ma indi beneen aaya taxaw ci parce que bu ñu toppee man benn waaye nee na ma yow sa alxuraan ji tax na mënoo waxtaan dara waaw taxasus nag dafa am muskila ci li ñuy wax déformation professionnelle mais nag alxuraan mooy départu lépp lu ñuy jàng ci lislaam
ba ca topp mooy falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin ma kana almu'minuna yanfiru kaffatan falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin wa liyundiru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruun. léegi bu ñu taxawee ci yi ma jot a tudd danañu tënk yii parce que dama bëgg ñuy jàpp baaraam yi di tënk lu ñu jànge ci aay yi. bu jëkk bi mooy alxuraan xamal nañu ni fiq mbirum xol la gën a nekk mbirum xel. kon du technique de manipulation juridique déedéet, mbirum xol la gën a nekk mbirum xel ca aaya ju njëkk ga nga koy dégg. alxuraan xamal nañu ni fiq itam comportement lay gën a nekk ak culture. li waral téeméer di man junni parce que comportement ya bokkul. comportement la gën a nekk culture muy ñaareel bi. ñetteel bi alxuraan xamal nañu ni fiq teg yàlla fi mu toll, maanaam wa ma qadarullah xaqa qadrihi, loolu ñàkk fiq la. ndax la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min allah lim ci teg daalika bi annahum qawmun la yafqahun, mooy kon ku am fiq day teg yàlla fa mu ko war a teg. alxuraan xamal nañu tam également ni fiq du nekk ci al ahkaamu tafsiliya, ndax li yatafaqahu fi diin. xadiis yi bi mu ñëwee foofu la jaar, man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin, waxul fi lislaam. bu fekkentee ni woon maanaam yi jox fiq ñun moom la ko alquran ak sunna jox, kon day wax yufaqihu fi lislaam fi diin. yatafaqahu fi diin nga dem ci alquran, man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi, foo gis baatu fiq buñ ko dee accordé, maanaam buñ ko dee isnaat ci dara day nekk fi diin. laa yutafaqahu fi lislaam wala yutafaqahu fi lixsaan wala yutafaqahu fi liman, innama yutafaqahu fi diin ay fi limaani wal islaami wal ixsaani. su fiq jëlul ñetti wàll yooyu du fiq ci lislaam. ñun tey boo nee diw mii fiq lay jàng, yaa ngi dégg ma ngay jàng sujootu sahwi, ma ngay jàng alqadaa ci salaat. boo déggee am mufti buy wax tafasil yooyu la lay indil, du mas a wax mbirum tarbiya nafs tazkiyatu nafs di ko tudde fiq, du mas a wax mbirum arkaanul iman di ko tudde fiq. ndax dégg ngeen li ma bëgg a wax mooy bu ñu delluwaatee ci cosaan bi baatu fiq mooy loolu. waruñoo nag avancer nag te taxdiiduñu lan mooy mafhumu fiq, lan moo fi indi nag ñu koy tudde nii ñu koy tudde. loolu masala taarixiya la. asru tadwin mooy jamono ji nga xam ni ci la ñépp buure jëm ci turaas bi di ko yaxal. dafa am ay mbir yu ko waral, maanaam l'islam dafa ubbeeku, ñu gañe perse yi, gañe romain yi, gañe arab yi, gañe ñépp. ñoom ñu ñëw ëpp arab yi, nekk peuple yu gën a bari, ba pare ëpple leen ci lim, ba pare nag nekk ay peuple yu am civilisation, yu amoon ay philosophie, amoon ay njàng. bi ñu ñëwee dugg si ci l'islam dañoo song turaas bi commencé di ci jaxase. looloo tax ñi nekk ci fiqh def mazahib ya ngir bëgg ñag la fa nekkoon ci turaas ba lu ca bokkul du ca dugg. ñay def qiraat ya aimma ya taxaw, ruwaat ya taxaw. ñay def tafsir commencé liggéey ci tafsir ku mel ni Tabari. waa xadis commencé def ay asanid di defar xadis, def ay sixaax. loolu la ñuy tuddee liggéey yooyu ci secteur boo dem fekk ko fa, secteur boo dem nag. ba ci kalaam li ñuy tuddee kalaam muy aqida, muy pas-pas, ñi ci doon nenk ñoom Ghazali, ñoom Ibn Rushdin commencé ñoom di bind ci mantiq yunaan booba, parce que ñëw na ba buur ba envahir leen. nga wax taxaafutul falasifa boo jàngee mi'yaarul ilm ba imam Ghazali. léegi nag maa ngi jéggalu ustaas yi liiratuñu léegi, daal sax nay liiratuñu, internet bi tax na liiratuñu.
dañuy cap-cabi rek cap jël ab téere beru fi moom fi ruq bàyyi lépp sëgg ci jël sa bic sa kaye dugal ci biir téere ba boo gisee ibaara boo xamul bind ko soo gisee bayit wu xarib nga bind ko boo gisee masala bu dara nga bind ko liir ko dellu siwaat liiraat ko jël kaye ba nga jëloon ber fa ay kii beru fi moom fi barab mokkal ko loolu mooy liir dafa tuñ ko da ngay wax sax ay téere ñu naan la téere yooyu mooy yéen téere waaw day jaaxal nit ñi léegi asru tadwin laa wax ni bi mu ñëwee li mu jur dafa jur ay mustalahaat yu ñu naqlu demaguma ci thème bi de damay expliquer lu tax fiq baatu fiq ay mustalahaat yu ñu naqlu mustalax mooy nga jël ko vidde ko ci benn sens lenn ci sensam yóbbu ko ci lenn ci sensam comme baatu fiq li ñuy tudde fiq fi ñu koy déggee loolu ci fiq la bokk waaye du loolu dong ak jur créer ay mustalahaat li madmuunin qadim waaye madmuun lam yatajazza comme baatu tasawuf boo ko dee seet ci waxee saxaaba yi doo ko gis ci waxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye lii madmuun bi maanaam li mbub mi def mustalax mbubb la li mbub mi def loolu mi ngi ci biir lislaam tarbiyatu nafs mujahada muraqaba yooyu mi ngi ci biir lislaam mosu ci jóg waaye dafa ñëw ba yàgg xotti ko am ci umma bi ñii jaar fii loolu moo libéré ay tur ba nga mën a dégg ni ñii sufiyanke lañu ñii kalaamiyun lañ ñii nàngam lañu te loolu amul woon loolu moo fi indi baatu fiq kon nag bu ñu bëggee te li may wax ni Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu sawra bokk na ci révolution bi mu gën a def mooy sëyalewaat yooyu àndoon te teqali ko loolu nag école Ghazali la Ghazali Ihya Ulumuddin loolu lay firi Serigne Touba taalifa mi demal ci taalifa mi mu njëkk a taalif di jàng bu ci ne day boole iman islam ihsan pourquoi mu leen di boole ci benn téere te mu allifu ni qablahu dañ doon taalif ci fiq rek baa ñu taalif ci nàngam rek mais boole ko ci ñetti téere même téere bu ndaw bi sax nga boole ko nga xam ne booy jàng tasawuf sixaar da lay indil fiq iman fiq ihsan mooy chamlu diin boobu nga xam ne daa war a ñummu boobu nga xam ne warul toj dañ ko doon garder moom ci liggéey bi mu def defe naa ni ku réviser waat turaasam di nga ko gis bu baax a baax ci tasawuf sixaar même bu dee téere boo xam ne sax téere tasawuf la bu la dala cee wax ni nangam ji ma nga ci bari te balaa yàgg mu delluwaat ci biir fiq booy jàng masaalik booy tàmbali dalay déclarer ni fiq ñaar la benn baa ngi ca Mawahibul Qudus benn baa ngi fii boobu mooy